alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat yal na fi yàggul lool te wër Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat yal na fi yàggul lool te wër sant nañ suñu borom bu baax a baax a baax cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat ñu ngi yeesalaat suñu njëbbal ak suñu taalibe jëmale ci yow xam naa xool bee fees ndax daña mënut a waxe waaye xam naa ne jëmm ji lu muy def ci doomi aadama maanaam néewee na ay jëmm yu koy def daanaka nag jetaay bi nu mu tëddee mënuñ cee leeral lu bare waaye ku gis am sa bët di gis am sa xol di dégg di nga xam ne jëmm ji lu mu def ci ñu Poxaam Mbinjeen bii ñu bari jaar nañ fi de waaye jëmm ji lu mu fi def néewaa nañu ko fi def kon ñun ñu sant di gërëm am cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax sëñ bi bu mu duggee ci dëkk bi man de yàlla xam na ne man bi di doon ñëw fii sax di den taalibe bu gën a xeebu yaakaaruma woon ne lii mën na fay taxaw te lu may doon taalibe yépp nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala bu namee defar dara kenn mënu ci dara ndax bërëb bii di Poxaam Mbinjeen li fi jaar ci ay nitu yàlla bari na lool nañ ko wax te looloy dëgg waaye jëmm ji bu mu fi duggee lu ñuy naan Maawul Hayaat day dundal xol moo fi nekk xale yi fees dell ak alxuraan mais 9 mois sëñ Baye Fari 9 mois 10 mois xale yi mën a tari lii loolu bu dul kéemaanu suñu borom di kéemaanu Maawul Hayaat kenn man de xawma lu mu doon ndax am na loo xam ne daa am fu mu am de mbaax nag yaatu na waaye jëmm ji bokkut ak ñoom nekkul dañoo daanu de waaye xoolal sa bët rek am sa xel di xool ñun nag dañoo mën a ta waxe waaye ñu ngi sant suñu borom bu baax bu ñu àndee jëmm ji muy leeral siin di leeral fii dëkk bi di Poxaam alxuraan bi day jub 4 heures du matin 5 heures lay tàmbale mosta am xale yi koo ci gis mu ngi fees dell bëgg alxuraan da ngay gis xale boo xam ne day mooy naan waajuram bu góor yee ma balaa may biddante fajar te balaa avant jëmm ji di dugg ci dëkk bi loolu amutoon kon loolu defe naa ne buñ ko santul waruñoo sant kenn ndax suñu borom moo ne xéewalam fu mu ko jaarale boo santul si ku mu ko jaarale cant ga matut te jëmm ji lañ war a sant ndax dëkk bi tumuranke na woon lool waxtu juróom nodd doo ko fi doon dégg waaye bu mu fi dëkkee andi sëñ Seex mii nodd yaa ngi jëpp waxtu yu juróom yaa ngi jëpp rafetal baa ngi jëpp dëkk bi boole nañ bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax nu ñu booloo nii mosuma gis ñu booloo nii te sëñ bi rek a koy def xale yi foo leen woo ci daara ji ñëw nañ waajur yi foo leen woo ñëw nañ borom dëkk yi foo leen woo ñëw nañ kon loolu defe naa ne borom dëkk bee ñëw kon dañuy gàttal kàddu yi rek di sant bu baax cant boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fi yëm bu jotoon suñu jëmm yi ñu tas ko ba mu tasaar jox ko àddiya ñun dañ koy def ndax amuñu feem te fii ay téeméeri ndongo ñoo fiy jàng alxuraan bu set wecc di fi tudd zikarullah bu set wecc te kenn mënu ko lu dul jëmm ji de ñu sol lu weex tàll di tudd suñu borom subhanahu wa taala kon lii kii rek moo ko mën a def kon ñu ngi leen di santaat bu baax Mbàkke cant boo xam ne amut fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem ndax ñun ay taalibi rek lañ fas yéenee doon bëgguñu dara sa jëmm ji rek lañ bëgg loo bëgg ñu nga ca matin midi soir waaw mun na am nag doye danin lool xeebu nañ waaye suñu yitte rek mooy lislaam loo ci ngoor ñun ñu nekk sa gannaaw foo gëstu nga gis ñu sa gannaaw waaw waa dëkk bi itam ñu ngi leen di sant di leen di gërëm ndax sëñ bi bu mu fi ñëwee stage yi ñëw manqué wul dara te yéen a ngi koy sant itam lu muy defal seeni doom kon nit nag noonu rek la mën a demee ndax lii am nañu ko mënoon bëggoon a am amuñu ko muy dox ba dugg suñu dëkk kon sant rek la ñuy def ñu ngi daanee foofu kàddu yi di leen di sant mbooloo yëpp gis nañ leen ñi fi ñëw daanaka samay waajur yi jiitu ak imaam sant nañ ñu war a sant ñëpp ñun nag sëñ bi la ñuy sant ndax sëñ bi moo fi andi lii kon sant nañ leen Mbàkke di leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.